asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñeenti fan ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñett ak benn. ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. li ñu ci gën a taamu nag mooy ku ca daloo ñaanu bis bi allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd mooy kàbbar yi ñuy def ci fukki fan njëkk ci weeru tabaski. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kafa bil mari kadiba an yuhaddisa bi kulli ma samia. doy na ci nit ki aw fen ci muy nettali lépp loo xam ne dégg na ko. xadis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal ñeent fukki simili, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent yu toftal fukki raf ak juróom, gée ñaar fukki waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, di soo fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.